أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بأثرهم واقتدى بعدهم إلى يوم الدين. mbokk yi ñuy seetaan ci suñu chaîne bii di xam-xamu alquran macha allah fa tabarakallah ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañu yàlla dolli dafa jàmm di ñaanal way dawlu yi làqu yal na leen yàlla xare àjjana ñi ci lali hôpital yi yal na leen yàlla saafara ñi caabi féete gannaaw yal na leen fa yàlla jëlee yal nañu yàlla ña fa demagut itam yal na leen ump yàlla sàmm ñu aar ñu musal ñu si mboole musiba ñu ci ndox mi yàlla sàmm leen ñu ci jaww ji yàlla aar leen kilifa diine kilifa aada yal na leen yàlla defal jàmm yàggal leen si suñ kanam zahir wa batinan. mbokk yi nag tey dañuy waxtaan macha allah duñ ko guddal muy waxtaan bu am solo boo xam ne ci wàllu kaaraange lay dox. mbokk bi képp kuy wax ci jamono ji ak ni mu mel te waxoo kaaraange waxoo dara ndax nit lu mu mën a am te amut kaaraange kooku mën naa ne mënta am dara ndax yàlla dafa ñoo bind boole ñoo ki nit ñun ñëpp ñu bokk di dund ci kaw suuf waaye am ci ay nit ñu doy waar yoo xamante ni itam foo leen fekk rek ñu ngi bëgg a yàq doomu aadama ñoom daal bëgguñ kenn am foo leen fekk rek jafe-jafe rek la ñuy yéene doomu aadama bi moo tax nit ku nekk fu mu toll war nga di fagaru moo tax ñu indil leen secret bu am solo boo xam ne képp koo xamante ne dalaa bëgg a liggéey lu bon wala képp koo xam ne dalaa bëgg a yàq wala képp koo xam ne daal dara neexu ko ci yow lu dul lor la rek moo ko tax a jóg wallahi boo defee secret bi da nga mucc ci mbooleem loram da nga mucc ci mbooleem jafe-jafe wala fitna boo xam ne bëgg na la koo teg muy secret bu am doole boo xam ne day aar doomu aadama ndax lépp rek ci turu yàlla lañ koy liggéey moom mi nga xamante ne kum musal nga mucc waaye itam kum seetaan itam nga lor yàlla nañu yàlla musal ci loolu a'uuzu billah yàlla nañu yàlla defal jàmm musal ñu si mbooleem gémmiñ gu ñaw musal ñu si lor musal ñu si jafe-jafe. mbokk mi nag lépp luy xeeti ñaw-ñaw muy cat làmmiñ balaaxa ak liggéey ak mbooleem jafe-jafe bu nit yëkkati si loxoom bëgg koo lor nit wallahi bu ko neexee ne def keroog ba nga taxaw ak lii yàlla dana la musal ci mbooleem jafe-jafe woto bu nar a accident sax nga dugg ca wallahi suñu borom subhanahu wa taala dana la ca defal jàmm ba yàlla dana la suturaal ba boobu accident doo ko fekkee wala boo ko fekkee itam yàlla dana la boole ca ñami musal ba yow mi dara doo ko ca jot muy loo xamante ni lu am njëriñ la. mbokk mi rek waruwaay wala yàlla dénk rek nga def ko ca waruwaay woo yàlla dana ko sàmm ñu leneen li ci topp itam képp ku ko bind comme nii ñu koy waxee takku ko sa ndigg yàlla dana la musal ci mbooleem musibay doomu aadama yi xew moo xam feebar moo xam jafe-jafe liggéey bu bon moo xam jafe-jafe kot moo xam jafe-jafe bu mën a doon yàlla dana la ca musal te yàlla dana la aar may la nga bokk ca ñi nga xamante ne ñooy fekkee mbooleem jafe-jafe yooya. mbokk mi nag ni ñuy jëfandikoo lii muy loo xamante ne képp ku la bëgg a liggéey wallahi na liggéey ba dee poson lekk gu ko am nit yëkkati ko jox la wallahi tallahi boo ko lekkee wallahi da nga ko nettali lépp dana génn ba set wecc dara du des ci biir bi lépp loo lekk te waroo ko lekk keroog yàlla dana ko génnee si biir lépp loo xamante ne musiba la nit yëkkati ko muy liggéey bu bon def ko si sa kaw moom mooy yëgaat liggéey ba waaye yow doo ko yëg muy koo xamante ne ndombo lañ koy def koo xamante ne lépp lu nit yëkkati ci lu bon jëmale ko ci yow loola yàlla dana la ca musal te dana mel ne fekk nga ba mu koy def moom sax bu koy dana dem ba xam ne lii muy def ni sonal na boppam cat ku ko wax mu dellu ci moom lépp lu nit yëkkati ci lu bon jëmale ko ci sa der bi dana dellu ci moom ni ñu koy jëfandikoo nag mbokk mi gannaaw ba nga bindee kon comme niñ koy ubbee bismillahi rahmani rahim wala wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim wala wa sallallahu ala nabiyil karim ubbeekaay bu ngeen mën a woon ñu mën ko ubbi ci yonentu boo fa ubbeeku dara nekku ca mbokk bi gannaaw ba nga bindee loolu nga daal di bind ayatul kursi yu allahu la ilaha illa huwa al xayyum yàggali ko ba mu jeex nga daal di koy bind fukki yoon ak benn gannaaw ba nga paree loolu nga daal di bind laqad jaakum rasulun min anfusikum nga daal di koy woy di bind ba keroog muy am fukk ak benn mbokk mi ba nga paree nga daal di koy tëjee xaatim bi gis ngeen ko nii ñu ko bindee mu leer naññi ba ngeen paree ci xawaatim bi ngeen di koy tëj wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daal di koy tëjee fa yëkkul googu nga xam ne lépp ci loxoob yàlla la nekk mbokk mi boo paree nga daal di koy def ndomba da koo takk sa ndigg wallahi tallahi képp koo xamante ne dëkkati na lu bon jëmale ko ci yow dana loru ndomba gi nag mbokk mi deru bëy wu ñuul lañ koy ëwee bëy wu ñuul wi nag waxuñ ko dem jënd der bi waaye bëy wu ñuul ngay jënd boo xam ne mi ngi dund
boo ñëwee mbokk mi nga daal di koy rendi daal di saraxe yàpp bi juróom-ñaari saam nga koy def der bi nga xamante ne moo nekkoon ci bëy wi der boo mbokk mi moom ngay ëwee ndomb gi daal di koy takk sa ndigg def ko juróom-ñaari gaw mu am juróom-ñaari pettaw mbokk mi de képp ku nit yëkkatee lu bon jëm ci si yow kooka dana loru te musiba bu bon dana ko dal moo xam mu dee wala mu dof wala mu paralysé ba keroog muy génn àddina képp ku yëkkati lu bon jëm ci yow nag loola moo gën a sedd ca la nga xam ne moo koy dal mbokk mi nag muy lu am doole loo xam ne ànd naa ki sangati muslaay itam moo xamante ne du teggin mayewut wax ko ci télé wala teggin mayewut itam wax ko ñëpp di ko dégg waaye képp ku ñu jot ci suñ numéro 77 913 36 68 77 913 36 68 bu soobee yàlla des na ko dimbale ci sangat yam war a ànd ak ngir li nga xamante ne matale na ko ngir yàlla mën laa musal ci mboole musiba yi xew ak balaa yi xew yal nañu yàlla defal jàmm yal nañu yàlla defal sutura di wax itam ñi abonné ci chaîne bi itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñi wasaaree ko yaatal vidéo yi itam yal na leen yàlla sàmm aar leen yàlla musal ñu si mbas mi ci réew mi yàlla sàmm ñu suñuy wayjur sàmm ñu kilifa diine yi kilifa aaja yi musal ñu si mboole musiba ak balaa mbas mi xew ci réew mi yàlla na ko fi yàlla jëlee njëkkee ko fii si suñu réew mi di Sénégal delloo si fi jàmm ji fi nekkoon yàlla may ñu jàmm musal ñu si mboole musiba ak balaa wa assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh